asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngi ñu topp du ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal yiw àdduna ak alaxira ala kulli xaalin seen jataayu asraar ki leen koy defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar ñu baaxee leen ko defal nag ci chaîne bii di Firdawsi Asraar sàkku képp koo xam ne gan la jotaay mu abonné su ko defee lépp luñ leen laay bi ci xam-xam rek ngeen mën ko jëriñoo incha allahu taala tey nag sirrul maal lañ indi muy sekkere alal képp koo xam ne yaa bëgg alal yi àddina yomb la war na wàllu xaalis ak li ci aju lépp lu doomu aadama di teew ci xel alal rek incha allah bu dee jëfandikoo sir bi yàlla mën na koo defal kon man arada an yaftaha allahu lahu abwaaba rasq yaminan wa shimalan falyaf'al haadha al-kayfa képp koo xam ne nag dafa bëgg yàlla ubbil ko ay bunti wërsëgam ndajoor ak càmmoñ na jëf bile kayfa incha allahu taala ala kulli balaa ñu leen jox secret bi ñu ngi leen baal wax bu baax ci julli gi leen baal di ñaan si moom subhanahu wa taala mu boole ñu baal loolu la ñu waroon jiite taxaw ala kulli xaalin xel yi fàtt rek ñu leen baal wax bu baax di jégalu bu baax nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi woo jotuñu kon ñu ñëw leen ci samaalu kayfiya bi da ngay julli ñaari rakka ba'dal wudu nag gannaaw boo jàpp waaw da ngay jàpp ba pare loolu sax daanaka jëloon bi ndax daanaka ñëpp xam nañ balaa nga julli da nga jàpp waaye ci leeral rek bàyyi xel yeesal jàpp da ci am solo waaye yaqra'u nga jàng fil ula al fatiha ci rakka bu njëkk bi nga jàng ci fatiha benn yoon ma hazil aya aaya bi nga xam ne ma nga nekk ca surat yasin mooy in kaanat illa sayhatan wahida fa ida hum jamiun ladayna muhdarun aaya bi aaya bu doy waar la am nay tur yàlla yu jàpp yaakaar naa mas naa ci joxe ay secret xam naa sax dinañ ñëwaat ci joxewaat ci yeneen secret bëri na ay soro yoo xam ne jagoo na ko moom aaya bi incha allahu taala aaya bu nabu la ci surat yasin kon nga def aaya bi ci rakka bu njëkk bi nga def in kaanat illa sayhatan wahidatan fa iza hum jami'un ladayna muhdarun 45 fois wa fi thaniya ta mooy rakkab ñaareel bi nga def al-fatiha benn yoon ak aaya bi di wa daraba allahu masalan qarya kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan dayem fii moom itam nga def ko 45 ngeen xoolee nag 4 bi lii di mel ni ab 3 ci mbindum tubaab mooy 4 ci mbindi arab yi machine bi indi loolu di mel ni ab 0 itam ab 5 la ngeen bàyyi ko xel biñu defee min kulli makaan adat boobu ñu def 45 la loolu mel ni 3 te bu dee ñuy jàng ci daara mu mel ni am sax loolu 44 la li mel ni 0 mooy 5 45 ndax day bëri ñu koy jaawale après mu salmal te bu salmee nag wala yatakallam laa waroon bind fi damaa juum ngeen bàyyi ngeen jégal ma bi ma koy lii ni laa ko xool wala yatakallam maanaam du wax ak kenn wala yatakallam du wax ak kenn ba'da zalik summa taskur topp mu zikar astaghfirullah sax maanaam bu defee loolu ba pare ba julli ba salman ñaari rakka yi du wax ak kenn ci diggante boobu day bañ ba day fexe ba bu koy def waxtaan bañ cee dugg mu jëm koo sellal da ngeen xam ne nag lii nag yoonu ñaan yàlla rek yoonu ñaan yàlla la ab secret la ba mu yoonu ñaan yàlla waaw loolu boo defee nag mu zikar astaghfirullah sans salatu ala nabi sans al-fatiha marra waaw waa léegi day mel da koy ubbee rek su ko defee nag mu sikkar am la ala mahdu muy am la ala mahdu mu sikkar ko ci 1158 waaw mu nekk turu doy waar adat boobu da nekk adat doy waar mooy allahu muhammadu muhniyu moo tolloog 1158 nga sikkar ko 1158 ci adadu nafsin bi muy am la ala mahdu daal di sikkar itam allahu jaamiu rashaq 100 fois inna hadha la yashquna ma lahu min nafaat nga sikkar ko 70 fois boo ko defee nag nga daal di toog suma tajlis bi nga salmale ba pare sikkar lii rek te ngay toog ci saasa wa taktub al xawaatim fi qirtaasin wa taj'alu fi jaybi nga bind xawaatim bi te dañu il xawaatim bi ci jeexital gi incha allah nga bind xawaatim bi ci fooy boo ko bindee nag nga def ko ci sa poos maanaam bu ñu nee sa poos nag mooy sa kalpe wala bépp barab boo xam ne barabu dencukaay xaalis la fi ngay denc xaalis daal moo xam da ngay poos wala kalpe nga baaxoon nañu xaalis fi nga koy def incha allahu taala
su ko defee nag nga dal di indi xawaatim bi moo nekk nii bi ngay def ci kalbe mooy xawaatim bi allahu muxniyu muhammad allahu muhammadu muxniyu ci wax baax na ndax allahu muhammad 158 la nga yokk ci muxniyu di 1000 mu jox la 1158 moo dem ci biir xawaatim musallas bi 1158 xawaatim bi ni nga koy bindee nii su ko defee nag ci baytu aaja bi mooy baytu xaal bi nga def fi mbind murus moom ñu def muy 5995 mooy adadu jumlatu kulliya waaw adadu jumlatu kulliya mooy 5995 adadu bu doy waar la nga def ko fii bu ko defee nag mboolem xeeti alal yëpp soo ko defee ci sa poos wala ci sa kalbe incha allahu taala suñ borom ci màggam ci tëddam ci yërmandeem ci barkeb alquran ak turu yàlla ci yoonu ñaan yàlla wi yàlla mën na laa tàggatal alal yi dina la daal di yomb incha allahu taala ala kulli alin lii daal sero bu am solo la boo xam ni maa ngi koy lay bi de mbokki donga daara yëpp di wax nag donga daara yi man moom wax dëgg yàlla li ma baax waa rek maa xam ne képp ku ci xasa xam turu yàlla wala ngay xam ci secret yi wax dëgg yàlla day banque moom bu neexee yàlla dañ ci mucc moom banque ba doo kii dara ndax xam naa saa yoo jaaxle boo daggee xawaatim wala nangam lu jëm ci ubbeeku rek incha allah yàlla mën na laa ubbi ba lu tolloog sa yaajo mën naa faju man ngaa bañ am nag lu ne gàññ waaye daal bu neexee yàlla tur yàlla yii day ak ayatul quran yi nga xam ne njëriñ kese la ko topp ko ne day te waxta xam-xam ñuli bu neexee yàlla gëm naa ne dooñee kenn des lay ñëw rek sa kem sa bëgg daal yàlla mën na la ko defal fexe nag di bañ a bëgg lu ndaw tey bëgg yu mag yi rek mbir mu ne da ci gën a taw feexe nga di ko bëgg day jëfandikoo tur yàlla bu defee yàlla mën na laa yombal lépp incha allahu taala ndax laa ko yàlla ñu ngi leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh